ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. salaamaaleykum mbokk internet yi. tey nag ñi ngi jàkkaarloo ak Serigne Mourtalla Diakhaté Serigne Mourtalla Diakhaté kenn dootu ko nettali kenn ñëpp ràññee nañ ko si wàllu liggéeyam xarañteem bokk na si li nga xamante ni mooy ay ñaan yi nag bientôt dinañ ñëw si li nga xamante ni moom mooy wàll ji waaye bokk na si li nga xamante ni moom mooy wàllum faj kenn dootu ko nettali yor ay place fële sa Caaroy rawatina fii nga xamante ni mooy ginnaaw raa ñi nekk ak fële nga xamante ni moom nekk sa Yoof balaa ñuy sore rek dañ koy bàyyi moom mu nuyoo ak yéen fidèles internet yi sëriñ bi ñu ngi lay nuyu. waaleykum asalaam auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad allahumma salli ala sayyidina muhammadin fil awwalin wa sallim ala sayyidina muhammadin fil akhirin wa sallim ala sayyidina muhammadin fil nabiyyin wa sallim ala sayyidina muhammadin fil mursalin allahumma salli ala sayyidina muhammadin fil malaa ila yawmi din ñu ngi leen di nuyu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ak suñu mbokk yi nga xam ñoo ngi si diaspora bi leen ñaan yàlla defal leen jàmm defal ñu jàmm barke suñu Tuubaa. gannaaw si sëriñ bi bi nu ñëwee ak nuyoo yeeg yooyu yëpp mu mel ni dañuy dugg si li nga xamante ni moom mooy mbir mi nag laata ñu siy dugg dañuy dem publicité daal di أمتنا على الإسلام والإيمان الكامل اللهم لا تفضحنا يوم القيامة اللهم نجنا من النار. fii gannaaw bi ñu jógee fi nga xamante ni mooy service commercial de publicité comme ni ñu koy faral di defee saa su nekk ñu jàkkaarloo ki nga xamante ni moom mooy sëñ Mourtalla Diakhaté dañ koy bàyyi nga wax li nga xamante ni moom lañ ko gën a xamee di jëm si wàllum seet ak wàllum faj dañu bëggoon xam lan depuis kañ nga dugg si wàllum seet ak lan moo la xiir si wàllum seet. waaw ñu ngi leen di nuyuwaat askan bi leen ñaanal yàlla dafa leen jàmm dafa leen jàmm barke suñu Tuubaa wàllu asraar newul loolu dañ see dugg dañ see judduwaale ndax baat mi kenn du ko jàng baat yi da nga koy judduwaale baa nga terbiyu ko baa nga dond ko ñun nag mën nañu wax ne ba ñu juddoo ba tey si ñaan lañ ñu xamee ndax dañoo juddu fekk suñuy maam nekk ay borom kéemaan di ay borom mbir yëngu si wàllu asraar ñu nàmpatal ñu si loolu ba tey ñu dem ba toll fi ñu toll kon nag mën nañu wax ba ñu juddoo ba tey ñoo ngi jëm si ñaan ndax ba suñu maam di liggéey ñoo doon raas àlluwa yi lépp bi liggéey bu ma waxoon def rek ñu ñoo si nekk di ko defal waaw kon nag dañoo judd si ñaan bu jëmee nag si wàll li nga xam muy seet dafa nekk lu doy waar loo xamante ne bu dee ñun seet bi ñuy def mu ngi wàcc si yonent yàlla Idris bokk si yonent yi nga xamante ne ñoom suñu borom tudd si alxuraan amoon na bés muy dox si géej gi am di ko jaaxal lool moom Idris ba suñu borom yónni Seydina Jibril ne ko demal si Idris nga fexe waxtaan ak moom ba li ko jaaxal nga xamal ko lan la Seydina Jibril ba mu wàccee fekk na Idris di dox mu yor jëmm waxambaane moom Seydina Jibril ne ko yaa Idris ne ko danga maa xam mu ne ko xam naa la Idris continué di dox ndax boobu dafa jaaxle Seydina Jibril wax yaa Idris la jaaxal ba tax yow nga ñëw fi di dox ndax bëggoo mu wax la ko ak man bi ma def ba xam ne yaa Idris nan laa def ba xam ne yow dangaa jaaxle ndax xam-xam boobu bëggoo ma xamal la ko Seydina Idris ne ko soo ma ko xamalee ma jël te boobu xamul ne Seydina Jibril lay waxal Seydina Jibril toog si suuf ak Idris tomb ay tombam muy xam di fukki bunt ak juróom-benn mu jàngal ko fukki bunt ak juróom-benn yépp moom Seydina Jibril jàngal na ko yonent yàlla Idris ba Idris mën ko mu ne ko nag pour xam ne mën nga lii mën a jàngal damaa bëgg nga xam Seydina Jibril fan la nekk si jamono bi ñu toll Seydina Idris tomb yi ko Seydina Jibril jàngal ne ko wër naa ko asamaan juróom-ñaar gisuma ko wër naa ko suuf juróom-ñaar gisuma ko wër naa ko diggante bi gisuma ko bu dul yow mii dina ma jaaxal Seydina Jibril ne may ne Idris dama ko jàngaloon mën na ko seet boobu nag ñun moom la ñuy seet bokk ci seet yi nga xam ne dafa araam wala dañ ko sib ram li la ñuy def lu ñu sox doomu aadama bu ko gëmee loolu mooy am bu ko gëmul loolu mooy am ala kulli haal ndax loolu la yàlla dogal mu mel ni loolu la yàlla dogal tey bu ñu gisee si wàllum seet gi bokk na si li nga xamante ne mooy jafe-jafe këyit yi nga xam ne askan bi dañ koy dund tey si wàllum këyit nan lañ koy jëfandikoo bu demee si wàllum këyit ci gën a nekk diaspora bi ñoom ñoo ko gën a itteewoo ñi nga xam ne dañoo jóge seen dëkk def ay dëkk jaam pour seen nekk neex fa ak seen dund neex fa foog ñu am këyit yooyu nag ñun dañ siy ñaan te ala kulli aali kuñ si mos a jëflanteel yàlla defal na la tawfiix te dafa nekk loo xamante ne dañ koo tërbiyoo ba yàlla wuyu si
amul kenn koo xam ne mosuñ la ñaan si wàllu këyit yàlla defal la tawfiq. gannaaw si bu ñu ñëwee si wàllu këyit yi ba léegi dañ koy rafante ko ak li nga xamante ni moom moo jëm si li nga xam mooy jafe-jafe askan bi ñi seen i mbir di fasu nan la ñuy ñëwee sëñ Moutalla ndax moom mu jàppale leen waaw jafe-jafe nag lu njëkk si jafe-jafe li koy indi si doomu aadama dafa bari doomu aadama lu jiitu ndax suñu borom dafa ne atiwul laa atiwul rasul mooy wàll leen ihsaanan topp leen yàlla topp yonente bi ngeen jëf li rafet seen wayjur ak doomu aadama ak wayjur day indi ay gàllankoor si doomu aadama ak jafe-jafe bunt mu fëgg mu tëju ak wayjur day def loolu benn la bàkkaar muy bàkkaar moom sa diggante ak sa borom day tëj wërsëg doomu aadama mooy yàlla bu bari muy njaaloo day tëj wërsëg doomu aadama fen bu bari day tëj wërsëg doomu aadama iñaan sa morom doomu aadama day tëj wërsëg doomu aadama te dafa am yoo xam ne ab ñaankat mënu koo faj yu si bari ab ñaankat bu leen ne mën na ko faj waxul dëgg yooyu nag yow doomu aadama yaay defaraat sa jikko nga xamaat sa toogin xam li nga xamante ne doomu aadama noonu la war a mel nga mel noonu bu dee nag koo xamante ne ay liggéey moo tax wërsëg mënut a ubbeeku wala cet moo tax wërsëg mënut a ubbeeku wala rab moo tax wërsëg mënut a ubbeeku ñun bu ñu jëflantee moom ba xool ba xam lan mooy gàllankoor yi si yoon boobu dañuy jaar faj aajo waaye daal boo bëggee dëgg àq kenn mënu see ñaan ñun wax la ay sens yi ngay génnee ba àq boobu suñu xam teggi la ko sëñ Moutalla est-ce que jamono ji loolu dana yomb ndax daanaka li fi lim yëpp dafa dëppoog lu askan bi di nekk est-ce que dana yomb tey moo tax jafe-jafe bari fi jafe-jafe li tax mu bari fi mooy loolu comme si doomu aadama yi ñoom dañoo fàtte taxoon yàlla biñu leen ndax yàlla dafa ne laqad xalaqnal insa wal jinna illaa liya'buduun bindu ma nit ak jinne loolu jaamu ma bu doomu aadama bàyyee jaamu yàlla nekk si leneen nag kon li ko si dal moo ko teg boppam mu mel ne si lan la doomu aadama di tënku li nga xamante ne war na mën a ñëw ñu defal ko si ñaan ay ngir ay mbiram ibbeeku doomu aadama li mu di tënku rek mooy ñi ma la wax sànq dañoo iñaan dañoo am àq seen diggante seen waajur rek dañoo am lépp lu leen di gàllankoor rek buñ ñëwee ba xool ko rek ñun am nañ ay yoon yu mën a jaar ak yow faj saafara sa tawal loolu suñu xam-xam bopp la yàlla may nañu loolu waaw bu ñu boolee jëmm ji rek xam nañ ban yoon la ñuy jaar ak moom ba saafara mu mel ni foofu la ñuy ñëwee dugg ci aussi li nga xamante ni moom mooy wàllum faj gi tey sëñ bi mu mel ni da ngay faj lu ni mel ni hémorroïde lan mooy hémorroïde ak lan ngay jàppale doomu aadama si hémorroïde hémorroïde tubaab moo ko wax baax tubaab la mu ne interne ak externe bu nekk si bit ak bu nekk si biir waaye suñu xam-xam liñ jàng benn façon hémorroïde moo am ñu koy wax jàngoroy kajoor nag bu la jàppee mooy def biir biy metti biir bi di jam di seere di tàng di def ballonnement muy def ay ngelaw yàpp ndigali muy metti yéeg bés loos wax bi suuf tànk yi ngay toog ay fan doo dem duus bu yàggee si yow mën a téye sa ngóora doo mën a sëy bu baax mun na dem ba fa ngay demee duus def picc booy dem duus mu def deret mun na dem ba téye góor ba du mën a am doom ndax awra bi moo dul taxaw bu baax da bu taxaw lu man wi ndox bi du mën a génn mun na dem ba yàq bisu jigéen ndax ay fan ñi ngay toog doo dem duus mooy dem ba ki nga xamante ne fa la doom bi wax embryon bi mooy yàq yëpp hémorroïde da koy def ñu koy jàngoroy kajoor lan mooy indi hémorroïde du koy indi bari na lekk boo xamante ne du gaaw a res lu mel ni pat wala lekk yàpp guddi da koy lu si ëpp di lekk yàpp guddi moo koy joxe wala ngay lekk guddi loo xam ne pat la doo doxantu nga tudd ak moom toogaay bu yàgg tamit day indi jàngoroy kajoor waaye lu si ëpp nag si xeetu lekk yàpp yi daal lay jóge te boo lekkee ba noppi nag ndax doomu aadama day toll foo xamante ne bu ñu demee si route ay suñu soxyu Mbàkke wax ne nit dafa war di nàndalu mooy semaine bu ne nga nàndalu boo ko mul weer bu ne nga nàndalu mooy nga naan loo xamante ne day daw sa biir waaw ndax nit dafa wax di nàndalu boo deful loolu nag ay gàllankoor yu bëri su mu mel ni sëñ Moutalla moom day faj hémorroïde si ñaata fan la koy faj ak nan la koy fajee bu dee ki nga xamante ne génnagul dafagul picc maanaam benn jàngoro kajoor moo am mënoo ko am si biti te amoo ko si biir tubaab moo ne interne externe ñun suñu xam-xam mayuñu loolu benn moo am mooy bu nekk si biir mooy màgg génn si biti bu dee génnagul pot bu ñu la jox ñetti fan boo ko jëlee nga tàggoo ko moom ñetti fan pot bu ñu la jox boo ko jëlee nga tàggoo moom amul sikk ak saak ñi may dégg xam nañ loolu bu dee nag dafa génn kooku dañ la jox pommade dañ la jox sunguf jox la pommade picc bi nag ñetti fan gën kaa gàtt juróom-ñaari fan nga tàggoo ko moom si kàttan yàlla si kàttanu yàlla mu mel ni fa la ñuy jaaree ñëw si ndoxum siti ndax bokk na aussi li nga xamante ni sonal na askan bi aussi lan mooy ndoxum siti ak lan mooy indi ndoxum siti waaw ndoxum siti olof moo ne ndoxum siti waaye newul ndoxum siti toppum sët la dafa nekk loo xamante ne si deret doomu aadama lay daw si deret dañ ne ku yàlla bind am nga ko ba des yonent yàlla xamante kott moo ko amul waaye ku yàlla bind am nga ndoxum siti ñii dafa nekk si ñoom di nelaw ñii bu nekk si ñoom yeewu ñi mu nekk si ñoom yeewu nag ñooñu la sonnal ndoxum siti nag ma def yaram buy tàng yaram bu xesen di def ay picc yi boo ko wax mu neex boo bàyyee mu tàng
dañ koy jaale nag am na ñu koy jaal feebar bu ñuy wax matt wala feebar bu ñuy wax jargoñ yooyu tawat dañoo xaw a méngoo ak ndoxum siti te bokkuñu moo tax ay nit tawatu jargoñ moo leen di dal wala matt ñu koy faju ndoxum siti ba ilaa yóbbu du ñu wër fekk lu leen dal du ndoxum siti waaye tawat bu ñuy wax matt la ak jargoñ dañoo xaw a méngoo lu ñuy def si doomu aadama waaye si kàttan yàlla képp ko xam ndoxum siti moo la dal ak mu si mun ci doon boo yëfee ñu saafara ko ndoxum siti nag faj ko newul lu yomb ndax deret doomu aadama lay daw ak yàgg bu mu yàgg si yow moo dañ lay jox ay sunguf ngay dem di ko jël bu dee mën a jël sunguf jox la ay xob nga koy naan ba yow di nga doon njëkk ni ndoxum siti moo la ko teg dañ na waaw loolu daal mu mel ni foofu la ñuy jaaree ñëwaat si ba léegi li nga xamante ni mooy feebaru néew kattan ndax yaa ngi ci doon wax sànq des fois nga gis jigéen néew si kattan des fois góor gi néew kattan lan moo koy waral waaw néew kattan moom li nga xamante ne moo koy joxe dafa bari benn masturbation dina ko joxe mooy góor yi nga xam ne dañuy foo ak seen bopp te jamono ba ngay jël sa loxo di foo ak sa awra loxo bi dafa am dangax moom boo téyee sa awra bi da ngay yëg tàngaay ak xasen tàngax boobu tàngoor boobu mu ngi rey si dëj te doo ko yëg nga topp sa bànneex bopp di ko def naan rab moo ma ko defloo benn rab defloo la da ngaa topp sa bànneex bakkan loolu mooy masturbation day joxe néew kàttan bu weesoo loolu lekk yi ñuy lekk am na si lekk yoo xamante ne du ma wax benn lekk mais am na si lekk yoo xamante ne ala kulli aal day joxe néew kàttan loolu amul sikk ak sàq te Sénégal fii moom ba su nañu utiliser ko mais day joxe néew kàttan bu weesoo loolu sëy bu bari baaxul nit ki boo sëyee tey war nga toog ñaari fan soo ko sëyaat ndax heure boo sëyee la jóge si yow pour mu la jóge si yow pour mu delluwaat si yow fa nga toog ñaari fan mu soog a ñëw léegi boo bëggee toog di sëy teg la ko ba su ne nga sëy bu yàggee da ngay am problème néew kàttan loolu kese la des fois ci biir néew kàttan yi am na yoo xam ne war nañ koo mën a faj est-ce que amul néew kàttan boo xam ne waram da koy judduwaale wala waaw man nag si néew kàttan amul lu ma si mun faj bu dee tële ku ko judduwaale mënu ma ko faj te du ma ko faj ku judduwaale ak néew kàttan ku judduwaale ak tële mënoo dara kooku moom beneen yoon la boo xamante ne day laaj nit ki dugg xalwa wax ak suñu borom ba yow yàlla defal ko tawféex te loolu defe naa jamono duñ toll nii doomu aadama yi boo leen laajee sax ñoom xalwa xaalis bi ñu lay jox sax duñ ko am ndax jamono gi moo dëgër moo pour wax joo xamante ne képp kuñ jëflanteel du si am duñu si am gàcce du si am lu ko métti mooy képp koo xamante ni dalaa dab boo yéefi dinañ ko tagale ak yow moo xam da ngay sëy di gaaw a daanu moo xam ndox mi moo la génn bu baax moo xam da nga wul jëg sa bopp ku mu dal boo yéefi tagale ko yow si fukki fan ak juróom foofu it bokk na si li nga xamante ne dañ koy faral di dégg si li nga xamante ni mooy wàllum yokk awra yi ak ñi nga xaw a sëñ bi dina faral di def yooyu yokk awra daan naa ko def dama doon yokk awra waaw indi est-ce que yokk awra du indi jafe-jafe si góor wala indi jafe-jafe si wàllum ku mu koy sekkal déedéet ça dépend ndax jigéen yàlla dafa def si moom loo xamante ne secret bu gën a mag si àdduna yàlla da ko def si jigéen te jigéen xamu ko secret bu gën a mag si àdduna mu ngi si jigéen te jigéen xamu ko ndax ki gën si doomu aadama yi si biiru jigéen la bàyyeekoo mu yónni yàlla Muhammad kon kooku la ko yàlla defal moom xamu ko boo xoolee doomu aadama ni mu formé wax ni mu mel te jigéen moo koy indi àdduna kon loolu ay kéemaan la yoo xamante ne yàlla rek moo ko xam nga xool ne jigéen bu jigéen juddoo xale bi féet muy mën a lekk day namp meew boobu scientifique wax nañ lu nekk waaye kenn mu la fu muy bàyyeekoo ku dul yàlla xamu ko waaw kon nag jigéen yàlla moo def si jigéen loo xamante ne lu rëy la loo xamante ne ñun xamuñu ko ku dul yàlla rek moo ko xam waaw mu mel ni ba léegi ñu ngi si néew si li nga xamante ni mooy wàllum yokku boobu day faral di def yokku wala ndax gis naa ne ñenn ñi dañuy faral di def yokku waaye si biir yokku boobu dafa am ay dimension ay catégorie est-ce que Serigne Moutalla mi ngi si loolu dañuy yokk awra loolu amul sikk ak saak ku bëgg a yokk lu nan lay def da defal nañ ko ay doomu aadama ba ñoom tey mun nañ témoigner si loolu yokk nañu awra doomu aadama yoo xamante ne buñ ñu déggee ñoom mun nañ témoigner si loolu ñuy wax ndax yàgg nañ koo def ñun yokk bu ñuy yokk nag lañ lay jox boo demee bii da nga koy naan bii da ngay dugal sa awra si lañ la jox nga koy xëcc boo demee ba mu toll fu mu bëgg a toll nga taxaw est-ce que diir bi dina jël ay fan wala ku bëgg a yokkul waaw ça dépend rek si lañ la jox boo demee nga fekk ñu la ko waxee boo da ngay naan rek dugal sa awra bés mu ne xëcc rek muy gën di yàgg rek muy gën di kii rek ba tollee fu nga bëgg mu toll rek yow nga jël la jox nga sànni baa nga xam yaa xam moo ko def sëriñ bi mu mel ni émission bi ñu ngi waaj a ndar kàpp waaye duñ fi jóge te amul ay kii ndax bari na tey li nga xamante ni moo sonal askan bi yaa ngi ko doon wax sànq muy ñi naan faru rab ak ñi naan gelu rab tey est-ce que sëriñ bi mi ngi si loolu mi ngi faj ñi nga xamante ni ñi ngi yëngu si wàllum ñi ngi daanu rab wala ñi ngi amee feebar rab bi waaw lu jëm si rab nag dafa nekk lu doy waar nga xam ne ñu koy woote woo ñu si bari dañuy nax doomu aadama yi la ñuy wax amul ndax jinne bi ñuy wax
suñu borom dafa ne xalaqal ins wal jinni bindu ma nit ak jinne nit ak jinne nag ñoo nekk si kaw suuf waaye jinne xalaq min naar jinne ñi ko bindee si safara nan lay duggee doomu aadama bañ ñoo dañuy wax la doomu aadama muy wax loolu ay tappale la man maa la ko wax jinne nag mën na sànni nit ngelaw mbaa am du ko def mu dugg si moom waaye newul jinne gi moo dugg si moom loolu mënul ne waaw képp koo xamante ne da nga am tawat rab moo xam da ngay daanu crise rab nag li muy def si doomu aadama dafa baax jàpp na doomu aadama te du ko daaneel rab bu gën a bon si rab yi mooy jàpp doomu aadama di ko daaneel ñu koy mbërfaleen rab boobu àllaxe ba àllaxe ba lay jóg képp koo gis muy daanu rab xamal ne rab bu def mbërfaleen moo ko jàpp kooku heure bu la jàppee day bàyyi sikaas yow loolu amul sikk ak sàkk am na yeneen façon rab yoo xamante ne ay ifrit ñoom ñu ngi si alam bi du dox dañuy jàpp ay doomu aadama mais mun nañ bañ a def yow ay mandax yoo xam ku la gis dee xam ne kii dafa daanu rab ndax nit dina toog amul jëkkër fekk rab moo ko téye noonu la góor toogee tamit amul soxna fekk rab moo ko téye noonu la jigéen waaw kay noonu la jigéen di toogee bëgg a am doom mënta am doom nga heure bu ëmb bi day yàqu fekk rab moo koy def ngay ut say liggéey loo sóobu doo si am mujj rab day def loolu maanaam rab daal si côté bu nekk rek dafa yàqal doomu aadama waaw waaye képp koo xam ne loolu moo la sonal bu ñu xoolee ba xam ne loolu moo la sonal si kattan yàlla am na yoon bu ñuy jaar ak yow yàlla mën na defal tawfiq waaye nag li nga xamante ne mooy gën a musal doomu aadama si rab mooy doomu aadama lañ sax si jaamu yàlla te bàyyi caaxaan yi ndax rab mooy jinni rek jinni nag ñoom dañoo nekk ay différent ñii dañoo nekk ñu baax ñii nekk ñu bon ñii comme musulman yi rek ni mu amee musulman am chrétien am juif am athée noonu la amee si jinne yi jinne bu ne ak secte bu mu bokk waaye am na jinne yoo xam ne ay jullit lañ ñooñu lu baax la ñuy def am ñoo xam ne ay yéefar lañ duñu dara gëmuñu dara ñooy yàqal doomu aadama yi suba ngoon guddeeg bëccëg waaye képp koo xam ne loolu moo la dal rek bu ñu xoolee xam ne loolu la mën nañ ko saafara waaye nag doomu aadama yi nañuy julli waxtu julli juróom ki nga xam ne jullit la te loolu moo tax yàlla mu sax ko nay jàpp du julli waxtu julli juróom loolu moo tax rab yu bon yi dañ ko ñeme mais nag bu dee loolu defoo ko moom waaw mooy loolu rek mu mel ni dañuy ñëw boole fi ñaari question yi nga xamante ni moo kii muy wàllum jaaro yi jëm si wàllum jaaro yi ndax yaa ngi si ak li nga xamante ni mooy mbirum naawtal ndax gis na ni jamono ji moom doon na loo xamante ni phénomène la dañuy liggéey jaaro waaye nag jamono yi ñuy wax nii ñuy woote woo dañuy liggéey jaaro bari na te la ñuy wax yëpp du dëgg bari na ñun si gis ñuy joxe kii ne dañ koy liggéey la ñuy wax yëpp man maa la wax barki Muhammad rasulillahi amul jaaro dëgg-dëgg bi ñuy bu tax ñu naan jaaro ndax ala mulku Souleymane bi nga xam ne Souleymane moo ñaanal yàlla ne ko may moom nguur boo mosoo ko may kenn te ba àdduna di jeex doo ko may keneen yàlla may ko nguur boo xamante mosu ko may benn doomu aadama te ba àdduna di jeex di ko may keneen ndax ñeenti nit ñoo mos a yërif àdduna nguur yi léegi du nguur dara ay nguur yoo xam Sénégal da ngay yërif wala nga yërif benn dëkk rek Nigéria wala Mali déedéet Souleymane dafa yërifoon àdduna wax ngal këpp àdduna yëpp Souleymane moo ko yërifoon yërif jinne yi yërif ngelaw gi yërif jën yi yërif picc yi yërif fas yi lépp luy nekk si alam bi rek Souleymane moo ko yërifoon Souleymane boobu nag la yàlla joxoon doole boobu nag di liggéeyloo jinne yi te jinne yi sañ ñoo bañ ndax boo demee ba Jérusalem ñu def masjidul Aqsa mooy jinne boobu jàkka boobu nekk Jérusalem diggante Israël ak Palestine indi seen xeex bi yonent yàlla Souleymane moo ko liggéeyoon te jinne yi ñoo ko liggéeyloon Souleymane nag yàlla joxoon nguur boo xam ne jox ko kenn waaye dañu ne secret Souleymane mu ngi woon si jaaro boobu mu doon takk da jaaro yi jinne gi mosoon nañu ko sàcc jox ko keneen mu takk ko Souleymane raaf nekkatul dara fu mu dem ñu koy sànni ay xeex ba yàlla fexewaat jëlaat jaaro bi joxaat ko mu takkaat ko mu nekkaat si nguuram jaaro boobu nag la ñuy wax jaaro maam yi ñoo ko doon liggéey seexu asraar ñi ñuy wax seexu asraar ñoo mënoon liggéey jaaro yooyu waaye tey boo jëlee junni sëriñ boo leen tegee kenn moo ko su mën a liggéey wala sax kenn mënu ko voilà kulli àll maa la wax loolu ma la ay fen de bu weesoo loolu nag ñun am nañ jaar yu ñuy liggéey waaye waxuñ ne jaar yooyu la ñuy liggéey am nañ jaar yu ñuy liggéey yoo xamante nit dina am wërsëg dina am kiiraay te dina am bayre dina am tuur man damay liggéey jaar yooyu mais nag bokkuma suñuy wax ne damay liggéey jaar yooyu ñuy wax voilà mu Souleymane wala ne damay liggéey jaar moo ko defee fu muy def jaar bi fekk la Italie fa nga ne mbaa États-Unis am naa ñu bëri ñu may woo di ma wax loolu ne dama ko jox 800000 pour mu liggéeyal ma jaar mu ne ma jaar bi su ma tuddee naa ko gis sama njëgënaay bii ne su ma tuddee naa ko gis si yoon naa ko si yoon ndox sama wet su ma yeewoo naa ko gis ay tappale la jaar da nga koy liggéey jox ko GP bi mu yóbbu ku la ne mën na liggéey jaar mu fekk la fa nga wax fa nga ne waxul dëgg day fekk jaar da nga koy liggéey bu dee yaa ngi ko Sénégal jox la ko bu dee ne ko jox ko GP mu yóbbul la ko jaar yi ñuy liggéey mooy pour kiiraay mooy da ngay am di la aar bayre
mooy foog ne dañuy dégg su tur ubbeeku mooy doo ñàkk da ngay am wërsëg dañuy liggéey jaay yooyu dañuy liggéey tam ndomba të ndomba yoo xam ne ku ko takk ku yàlla bind mën laa liggéey moo xam jinne la moo xam doomu aadama la moo xam kuy xamb moo xam kuy fas moo xam kuy jalan yëpp dañu koy liggéey si kàttan yàlla. mu mel ni tey kon am nga ay kàddu si sëriñ yi nga xamante ni ñoom ñooy faral di wax yenn wax yi teguwul. waaw maanaam ñooñu asraar du métier dañu war a xam ne asraar du métier baatin kenn du ko jàng. baatin kenn du ko jàng baatin dañ koy dondu mbaa ñu tërbiyewu ko. xam-xam nag dañ koy jàng xam-xam ku mu neex dem jóg jàng xam-xam waaye baatin kenn du ko jàng asraar nag mbirum baatin la. mbirum baatin daal ñu ko yàlla jagleel. waaye léegi dafa am ñu def asraar métier ñooñu nag ñooy dugg si réseau bi dugg si YouTube bi man ba demee si YouTube bi lu ma dugal si YouTube man damaa faj doomu aadama mu dugal ma si YouTube barki Muhammadu Rasulillah nit laa faj mu jël ma dugal ma si YouTube ba ma dugal si YouTube bi ba tey nag ma nga si gis njariñ loolu moom alaa man lu may wax dëgg laay wax loolu moo dañuy jaaree foofu ñëw sëriñ ñi nga xamante ne nag dañuy naxaate suñu borom dafa ne laa am la anaa jahannama mel ins wal jinne ajmain dinaa feesal safara nit ak jinne te nag nit ak jinne yow suñu borom wax ñoom ñooy nekk combustible ñoom ñooy nekk matt yi mooy ñu gënoon a def lu bon ci àdduna ndax nit lekk xaalisam yéenay nekk matt yi suñu borom di lakk doomu aadama yi mais yéenay nekk matt yi ba ilaa yawmi diin yéen fan ngeen di nekk rek ba fa lan nga wax si wàllum naawtal naawtal lu doy waar la sëñ bi naawtal lu doy waar la te doomu aadama yi ñu ngi koy def si jamono guñ toll nii dama si xam ñoo xam ne ñu bëri dañu leen naawtal nga tabax sa kër ba mu àgg ñu naawtal nga defar sa néeg ba mu rafet war a indi soxna ñu naawtal doomu aadama yi nañ bàyyi seen xel si yàlla te bàyyi caaxaan yi naawtal lu am la moo tax nit ki yow say dàll dana fexe sa dàll yépp na nga ko dugal sa biir néeg dàll yi ngay sol loolu moom doomu aadama bu ne foo ne xam ne am ngay noonu na nga bàyyi loolu xel sa yére yi ngay sol bu ko nangoo weex foo xamante ne mun na ko jël te yow doo ko yëg loolu yépp dafa doomu aadama yi bàyyi xel ndax naawtal lu bon la te liggéey bu am la buñ la naawtalee gis nga boo bàyyi woon fi ay millions génn dem di liggéey ñu naawtal la de borom xam-xam dëgg la doo ñëwaat sa kër noonu ngay jël topp kenn xamul koo jëm fooy teexee loolu lépp na ko doomu aadama bàyyi xel waaye nag avant loolu di am yow nit ki da nga wax aar sa bopp am na gàllaaj yoo xam ne bu ñu la ko joxee du wax sax gàllaaj naa leen baaxee loo xam ne képp ku ko def kenn mënu laa naawtal wextanu xar boo jëlee wextanu xar rek diw ko say loxo nii rek diw ko say suuf tànk si kàttan yàlla ku la jéem a naawtal dëgg si musiba incha allah mu mel dañuy ñëw aussi si fi ñu koy tëjee si jamono ji nga xamante ni liggéeyante bi bari na soxorante bi bari na da ngay bokk ak ndey ak baay sax mu jëm si yow benn affaire sëriñ bi nan nga gisoon est-ce que nit ñi ñu ngi faral di ñëw di la wax naa defaral ma sama wujju lii sama doom baay loolu sëñ bi loolu nga may wax man nit taxaw dama reyal nit barki Muhammadu Rasulullah bu doon loolu yor naa ay milliards est-ce que sëñ bi mi ngi si loolu gis naa koo xam ne mu ngi Milan biir capitale Milan la am kër Italie si capitale bi Dakar fii rek dem ba Almadies am fa kër wala Fann dafa jafe si kuy liggéey dundee lu lew ku dem ba Milan am fa kër mu ne ma sëñ bi réel ma diw loo bëgg si xaalis ma jox la ko mu ne ko li ma bëgg yàlla ama ko mën a jox waaye mënoo ma ko jox lu jëm si xëy doomu aadama man du ma ko def mu ne ma soo ma ko defal keneen defal ma ko gis naa loolu gis naa keneen ko xam ne dafay ñëw ne ma sama mag mu ngi xam ban dëkk si dëkk tubaab bi tabax kër indi ma fa dem bi takk jabar dugal jabar ji si kër gi léegi yónnetuma xaalis lépp si loxo jabar ji lay jaar jabar ji bés bu ne daf may bun xatal damaa bëgg nga liggéeyal ma ko mu dee mbaa mu dof ma ne ko yow da ngaa ñàkk fayda mu ne nga ne ma ne ko da nga ñàkk fayda yow sa mag tabax kër nga jéem a dem tabax kër ni moom ngay liggéey jabaram mu dee mbaa mu dof ku ñàkk fayda la yooyu doomu aadama yi ñu ngi koy def waaye nag ala kulli aali fa man amila saalihan fali nafsihi képp ku jëf lu baax sa bopp nga ko jëfal waaye nag li kulli shay'in maa kasabat lépp lu doomu aadama jëf ak lu mu doon bés dina am suñu borom na la woo ba nga ñëw ne la sëñ bi di yaa ko defoon te dinañ la ko fay de incha allah moo xam ne lu baax la moo xam ne lu bon la ala kulli aali mu mel ni foofu la ñuy tëjee dañuy bëgg rek nga jël foofu sa ginnaaw benn biteel boo jëlee benn biteel daan wax biteel bi biteelu lan la ak la mooy njëriñu biteel bi waaw bu dee pot yi moom am na si boo xam bi comme bu bii kii jabet la jabet moom la ñuy wax feebar suukar am na nag ñu wax ne jabet kenn mënu koo faj damaa demoon Magal Touba toog ministère des affaires étrangères ñuy waxtaan am ko ne jabet kenn mënu koo faj ndax dañ na pancréas bi muy gàddam bi mooy toj te bu tojee mënatu la defarwaat moo tax kenn mënu koo faj mën na ko yéen loolu seen xam-xam la yéen ñi def médecine moderne waaye ñun suñu xam-xam te suñu maam yi daan faj jabet am nañ ay sunguf yoo xamante ne bu ñu ko joxee doomu aadama fukki fan ak juróom
bu demee hôpital dañ ko suukar wàcc na complètement ma jël pot bi jox ko ko na ko laajuma dara comme si yow da nga ne kenn mënu ko faj mu jël pot bi dem jox ko jabaram moo ko amoon mu jël ko fukki fan ak juróom mu waat ma ni ma sëñ bi li nga wax am na sama jabar moom instant yi amatul benn problème bu doon jóg bu guddi gépp day saw mais léegi saw guddi gi bàyyi na ko yaram bi da doon miir léegi miiratul mu mel ni diabète boobu sama papa même bu dee da nga dem ba ngay piqûre insuline chaque 2 jours nga daan da faj naa si koo xamante ne doomu ministre la chaque 2 jours da doon daanu ñu yóbbu ko hôpital piqûre ba ma ko joxee sunguf bi fukki fan ak juróom da koo jël ñetti fan boobu ba tey daanatul ba tey jii may ak yow mu ngi dundam ba yaam yóbbu na ko France muy liggéey foofu incha allah kon nag mu mel ni dañuy ñëwaat si bi nga xamante ni moom mooy kii bi poudre boobu waaw kii maanaam kii sunguf la boo xamante ne si wàllum néew kàttan lay dox néew kàttan moom da ngay mëkk rek naan am na ñu wax nag ne sunguf day joxe insuffisance rénale ñooñu waxuñu dëgg ndax suñu maam yi sunguf lañ doon fajoo te ñu si nañ juddoo suñu bàyyi jus ba ñu judd ba am ay sët bu doon loolu am na kon ñu duñ fi nekk tey léegi nag am na sunguf yoo xam ne du seey mooy sungufu reen sungufu reen du seey loolu sungufu xob ak xas day seey waaye sëriñ bi nga xam ne day jël sungufu xob ak xas du ko def sunguf di ko jox nit mu naan ko kooku mën na ko naan waaye ki jël nag reen def ko sunguf reen kenn du ko def sunguf ma koy wax suñu mbokk fajkat yi nañ xam ne reen du seey reen kenn du ko def sunguf reen da nga koy def ay butéel nga xooj ko mbaa nga baxal ko kenn du ko di ko naan mbaa nga jox ko nit ki ne boo demee xooj ko naan ko waaye reen kenn du ko wal def ko sunguf boo leen def sunguf ci leen xob ak xas ngeen def ko sunguf kooku nit ki mën na ko mëkk day seey di ngay lekkee lekk muy seey voilà kul yàlla bu demee loolu mu mel ni maa ngi gis sama côté fee beneen bu verte bi rek boobu mooy bu mujj bi defe naa kooku hémorroïde la yëkkati ko tuuti ñu gis ko voilà boobu mooy pour hémorroïde bi waaw bii la ñuy wax hémorroïde mooy jàngoroy kajoor mooy def biir biy seere biir bi di metti biir bi di jam di tàng di yuuxu di def ballonnement ngay toog ay fan doo dem duus jàpp ndigale muy metti yéeg ba los wax ba suuf tànk yi mun na dem ba téye góor du mën a sëy bu baax wala ma ñu du génn wala mu sëy day gaaw daan noonu tam la mën a yàqee bëtutu jigéen ba du am doom mun na dem ba fa ngay demee duus nag def picc ngay toog ay fan doo dem duus wala booy def duus muy takkali xeet waaye képp ku mu dal pot bi bu ñu la ko joxee ñetti fan laaloo si kàttan yàlla nga tàggoog moom incha allah bu ñu daa am picc nag dañ lay jox pommade loolu mu mel ni sëñ bi temps bi xoj nanu ñu bàyyi la rek nga tàggatoo waaye nga wax adresse yi wax it li nga xamante ni mooy numéro yi pour ñi nga xamante ni bëgg nañ fee ñëw nan la ñuy def ba ñëw fii waaw bu weesoo loolu man sëñ Mourtala Diakhaté damay nekk marché Thiaroye si jumaa Thiaroye en face kër monsieur le maire de Thiaroye ñu koy Babou Ndoye damay nekk tamit Ginaar Raay xam nga sëñ Fallou damay nekk tamit centre commercial marché Waxanka si jamono yi nag maa ngi bëgg nekk Yoof si Ecobank ba waaw bu dee numéro yi tamit 200 sama numéro bi nga xam ne ku ma si woo dina ma si jot 24 heures sur 24 day dox ndax bokk ma si ñi nga xam ne damay jël numéro jox ko nit na ko wuyul ma ki lay wuyul daa mën liggéey bi ngay liggéey loolu ay tappale la rek 77 298 34 52 dontuwaat ko 77 298 34 52 mooy numéro boo xam ne ku ma si woo muy gudd ak bëccëg ëpp na fukki at ak juróom maa ngi ak moom la ñuy def laqatuñu si de loolu la moo numéro bu ñuy wax moom la ñuy wax foo ñu fekkoon ñu fay toog fukki at ba tey boo fa demee ba tey ñu ngi foofu di fa toog waaw loolu nag ñu ngi sant yàlla bu baax a baax mu mel ni mbokk yi ñi ngi koy jaajëfal dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni wax na ko ci lépp li nga xamante ni mooy wàllu liggéeyam yeneen numéro yi nag di ngeen ko gis comme noonu muy faralee di dawee si suuf rek ak li nga xamante ni mooy place am yi yëpp mi ngi noonu di daw si suuf xool leen ko noonu di ngeen ko am saa yu ngeen ko soxlaa mën ngeen koo woo ngeen ñëw mu fajal leen seeni tawat